dañu leeral njëriñu kàttan waaye itam jox leen ci ay secret yu am solo ci secret xaalis. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu topp li ñu bàyyi xel ala kulli xaalis ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di seer ala kulli xaalis. tey nag dañoo nekk ci la ñu ngi ci àll bi ñëw ak yéen ci garab gi ñuy wax kàttan garab gi ñuy wax kàttan tey ci lañ fas yéene waxtaan ak yéen ci ay njariñam ak liggéey yu bëri yu ci mag yi ñuy daan def ak kiimaan gi yàlla wàcc ci kàttan. dañoo bëgg nag jotaay boo xam ne dafa ñuy ci la léeg-léegi ñuy dugg ci àll bi di waxtaan ak yéen ci garab yi ak ay njariñam di wax ni nag mbokk yi nga xam ne dañoo nekk sowwu Dakar wala ñu nekk bitim réew te bëgg sangu dëgg-dëgg bëgg jafe-jafe yi dañ dëgg-dëgg fu ñu mën a fekk ci léegi ci la ñuy sange dëgg-dëgg ngir jafe-jafe dañ ndax sangu Dakar yombul ñuy bëri li war ci sangu surtout bu dee lu am alquran duñ ko amul islam duñ ko mën a sangoo te it ni mu waree duñ ko mën a defee noonu ala kulli haal képp ku bëgg defar sa yaram bu ñu jokkee bu ñu àndee yow ci àll bi lépp la ci barab nga sangu insha allahu taala da nga defar sa yaram ba tubaarkalla ala kulli haal kon ala kulli haal garab gi ñuy wax kàdd dafa nekk garab bu yéeme ci zahir ak ci baatin moom kàdd bu ñu xoolee waxtu yi ñu nekk ñu ngi ci waxtu noor da ngay gis ni dafa meññ xob yi dafa meññ ba macha allah dafa meññ lottu lool wuute ak loolu nag bu fekkee ni jamono nawet la ndax bu fekkente ni nawet kàdd li ci mooy bu bàq bi tooyee maanaam bu suuf si nekkee bàq ba tooy garab yu bëri di ci waxtu woowu moom kàdd ci la xob yi di ruus ba tabarkalla mu wow koŋ li ko waral nag mooy kàdd dafa am may goo xam ni moom rek moo ko jox moom waxtu wu ñëpp gi dundee moom ci lay dee waxtu meññit mi di dundee ci àll bi kàdd waxtu ci lay dee kàdd bëggul biñu ndox waaye bëggul ndox jamono nawet bu dee jamono nawet mënoo gis kàdd mukk mu meññ am ay tot jamono noor bi nga xam ne wow na ba garab yëpp yi dee moom kàdd moom dong boo xoolee àll bi yëpp kàdd yëpp perte sax ba tubaarkàlla moo tax waxtu yi nag mooy waxtu wut kàdd dëgg képp ku ci bëgg ay njariñ bëgg ci ay secret bëgg cee saafaraw waxtu wi wax dëgg yàlla mooy waxtu wi nga xam ne moo ci gën waxtu wi nga xam ne da ngay fekk kàdd gi xob yi daal di meññ lool garab yi meññ waxtu yi muy am ay doom yi muy am ñu koy woowee àdd nga xam ni moom la ñuy jël di ko jox jur gi ñu koy jëfandikoo ala kulli xaal moom àdd moom itam bëri na ay njariñ waaye ala kulli xaalin garab gi ñuy wax kàdd ci zahir rek xas mi dong dafay dindi ndoxam siti day dindi itam tooy ci doomu aadama képp koo xam ne dafay am saqat su tar lool saqat ci tar ak lu mu mën a donte tuberculose la sax bu jëlee xasum kàdd xooj ko ci biteelu 1 litre wala bu ci jëlee lu bëree bëri xooj ko ci biteelu 10 litres di ko naan kaas suba kaas midi kaas ngoon ala kulli haal saqat sa day dañ ca saasa incha allah képp ku am ay coono ak ay metti yaram itam xasum kàdd mi amul ko ci mën ala kulli haal kon kàdd bëri na ay njariñ te it ku néew kattan itam kàdd gi bu ko wutee di ko faral di naan ala kulli haalin dana daal di am tawfiq baax même ba ci kàdd yi ñuy wax kàdd gu ndaw goo xam ne day doog a jug nii képp koo xam ni dafa am ay métti di yaram wala jàngoro yu bëri ne ci yaram moom na wut kàdd gu ndaw rek moom donte kàdd gu ndaw am na ay secret xaalis waaye moom na wut kàdd gu ndaw rek su ko wutee daal koy dagg kàdd gi yëpp def ko ay dog-dog di ko xooj di ko naan ala kulli haal loolu lépp lay dindi ci yaram amul lu mënta saafara ala kulli haal kon kàdd ci may yi ko yàlla may moom dong moo ko jogoon ndax boo xoolee kàdd lim jàpp kàdd boo ko aadalee mooy kaaf alif ak daal daf lay jox 25 adram ñaar fukk ak juróom la ñaar fukk ak juróom nag mbokk yi day adrat bu doy waar ndax turu yonent yi yàlla indi ci alquranul karim kahun la kahun ñi jàng xam nañ li may wax kahun nag mooy ñaar fukk ak juróom kahun mooy kaaf ak mooy jàpp ñaar fukk ak juróom mooy 25 kon kàdd 25 la jàpp te 25 boo ko bëgg génne ci turu yàlla yi mu jàpp kàdd mi ngi jàpp huwa wahaabu huwa turu yàlla la wahaabu turu yàlla la léegi nag huwa ak wahaabu soo ko boolee moo lay jox 25 moo toll ak kàdd ala kulli haal ba léegi kàdd ci may gi ko yàlla may li mu jagoon nii mooy soo jëlee wahaabu nga indi yaa unida muy nga indi yaa ak alif nga ni yaa wahaabu mooy tolloo kàdd sek loolu moo tax nag ci barki bi yaa wahaabu googu ci la yàlla mayee kàdd mu am lu kenn amul muy waxtu wi nga xam ne garab yu bëree gi ruus ci waxtu noor ndax marum ndox kàdd moom ci lay meññi ba du naw kenn moom ndox mi nga xam ni moom lay téye moom lay naan ci nawet ba da koy téye ba waxtu wi mu doog koo jëriñoo ala kulli haal moo tax nag kàdd mag ñi dañ ciy def ay liggéey yu mag a mag liggéey yu am solo képp koo xam ni dafa bëgg a samp bëgg a siiw lool kàdd mi amul ko ci man ndax kàdd rawatina nag kàdd gi am tur kàdd gu am tur nag am na ñun suñu dëkk bi ñuy wax ci la mën na fee bëri
par exemple fii ci sama kanam rek am na kàddu gu ñu fi wax kàddu njool par exemple ñu ni kàddu sàngam am na gu wax kàddu njool fii ci sama kanam lu mel noonu wala kàddu yu mel noonu nga xam ne dafa am ay tur loolu dañ ciy def ay fal yu mag a mag ak ay ubbeeku yu mag a mag ak koo xam ne dafa bëgg a siiw wala koo xam ne dafa bëgg a samp wala mu siiw ba pare bëgg suñu borom sàmmal ko loolu mu am kaaraange ni ko kàddu amee ba mu dese ak loolu incha allah du am benn gàllankoor kon kàddu daal li ci nekk ci ay njëriñam bëri na ba léegi kàddu maa ngi jàkkaarloog ci sama côté càmmoñ xam naa du ma ko mën a jël ci image bi waaye sama côté càmmoñ maa ngi ci jàkkaarloog kàddu gu taqaloo ko garab yooyu yëpp am na ay njëriñ yoo xam ne dinañ ñëw ci yéen waxtaan ci bu dee ñaari kàddu yoo xam ne dafa taqaloo itam seen bu taqaloo itam seen ñaari car yi ñu jige ba seen car yi laalante loolu mag ñi dañ ci def boole bu doy waar lool sax ci diggante waay dencante maanaam diggante nit ak soxnaam wala nit ak borom këram ñu def ci boole yu am solo yoo xam ne kenn du leen mën a tàqale xanaa lu jóge ca yàlla rek wala ñoom ñaar ñu war a tàqali ko waaye kenn du leen mën a loolu duñ ko def mukk ci ab diggante wala nga xam ko def ko mukk ci ab diggante nit ñëw ma leen a tàggale yéen ñaar ci ay pexe yoo xam ne ak njabaar la wala mu ab liggéey bon te loolu ñu ngi koy composé ci alxuraan ak ñaari kaddu yu taqaloo kon kaddu li ci nekk ci ay njëriñam lépp mën ne su ko wax fi mu toll nii kaddu yu bant yu sew yi ci suuf nii ngay seen nii moom dong dafa bëri ay njëriñ kaddu lépp ay njëriñ la dafa bëri ay njëriñ ci kaaraange rawatina nag koo xam ne dafa am aw xew su amee aw xew dajale fa mbooloo mu bëri di togg te bañ nit loraañ ko te am na dañu am xew di togg waaye am ñu def ay liggéeyu ban ba togg ga day daal di jural nit ñi ay jàngoro léegi nag bant yu sew yi donc boo ko jëlee am xew ma xam màggal wala ak ngente wala cant wala loo mën a am jël ci bant yu sew yi sànni ko ca maanaam fa ñu xambee ci taal ya sànni ko mu tàkkale ca rek ñam woowu kenn mënu koo yàq kenn buñ ci defoon pasan sax du lor doomu aadama ala kulli haalin kon kàddu ngi nii ak ay njariñam bëri na nag ay njariñ lool waaye tey dañ ni nañ ci ñëw jotaay bu gàtt bi waxtaane ci lii bu beneen jotaayee ñu ñëw ak yéen leeral ci lu bëree bëri incha allahu taala. secret bi ñu joxe nag ci kàddu mooy secret xaalis secret bu am solo la ci ubbeeku ala kulli haal waaye nag nga koy wut képp ku koy wut da ngay bàyyi ba suba teel bisub alxames wala bisub altine nga wut suukar ak xorom ak loo am ci xaalis donte ab dërëm la wala ñaar dërëm wala loo am ci xaalis rek nga indaale ko moom nga jëndee kàddu bu dee pees bu ma doon nga wut ñetti pees bu dee dërëm ñetti dërëm bu dee ñaar dërëm ñett bu dee ay fukki dërëm ñett bu dee ay ñaar fukki ñett lu mu ci mën a doon rek ñett su ko defee nag boo ñëwee ba ci kàddu gi suba teel balaa jënt bee génn nga ñëw wax naa ne bisub alxames wala altine lañ koy jënd nga ñëw daal ni asalaamaaleykum naam ñas naam rib su ko defee daal di ñëw ci kàddu gi nuyoo ko noonu ñëw ci taatu kàddu gi jàng Faatiha ak ci sotti xorom si teg ci suukar si daal di wàqi tuuti taatu kàddu gi def ci li nga indaale ci xaalis di ko jënd naa la lii waaye boobaa nag soxla woo xas da ngay dem ca kàddu ga da ngay dem ci kàddu gi loolu nag kàddu gu jóge suuf ci lay neex moo lay neex a wute wala mooy ko sawar loolu mën a yëg wala mu ànd ak ku mën a def noonu su ko defee mu wut ci xob yi waxtu yi lañ ci wut nag wax naa leen muy waxtu noor nga xam ne kàddu gi meñ mu wut ci xob yi lu takk defaat ko noonu ba muy ñett kàddu yu wute ñetti kàddu yi yëpp bu ci ne mu jëndee ko noonu ma wax xorom ak suukar ak lam yor ci xaalis su ko defee mu jël seeni sunguf yooyu mu jël seen xob yooyu mu boole mu ñëw weer ko ci ker boo ko weeree ci ker ba ay boori 4 heures rek gis ne dana tàmbalee wow mu wut ab xale boo xam ni xamagul dara xale bu jigéen bu gisagul baax moo koy dëbbal waaye su koy dëbb daf koy dëbbee da ciy boole xorom ak suukar mbokk yi sunguf si lu am solo la ci wàllu xaalis secret bi nag yor ko yomb na waaye nga jëfandikoo ko moo jafe lool su ko defee nag sunguf si da ngay bind aaya bi di wala sawwa yu'tika rabbuka fatardaa ñaar fukki ak juróom mooy adadu 4 ñaar fukki ak juróom nga koy bind su ko defee incha allahu taala kooku wërsëgam deewoon wërsëgam dina dund lool incha allah sunguf si doog na di ko sangoo ubbeeku la waaye léeg-léeg boo mën a bind aaya bi moom da cee rawat incha allah lii kenn du ko def ay bis te gisoo ci yow sa bopp ak yokkute ala kulli haal maa ngi leen koy baaxee di leen ñaanal jàmm ak taw di ko seetlu ci yéen jërë ngeen def asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu